yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi ñëwaat di leen nuyu di leen ziar toog ak tey tabaarakallaahu sunu kilifa gi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko muy Cheikh Mame Ousmane Diop war koo laaj nag li xew daanaka du tey rek la xew parce que démb xëy na peut-être ak barki démb la am lu xew Sénégal yëpp muy Fatou Kiné Gaye bi nga xam ne suñu jigéen la ñu rey ko boom ko ci anam bu ñaaw waaye ak ki nga xam ne que wax nañ ne ca Wakaam moom itam dañ ko rey donc ak yeneen mu gis ne loolu daanaka at yi yëpp mu ngi bëri ci réew mi te Serigne Cheikh Tidiane Sy am na lu mu ñu junjoon comme yàlla def na tey ñu toog a koo xam ne mun nañ ko xoolee Serigne Cheikh parce que njabootam la waaye mën nañ ko xoolee Serigne Babacar Mansour ndax njabootam la waaye mën nañ ko xoolee Cheikh Al Hadj Malick comme njabootam la kon nag dafay jaadu ñoom ñi nga xam ne ay kilifa lañu ci réew mi am na ñu leen topp waaye am na lu leen yàlla may ci xam-xam bu réew mi jaaxlee bu ñu topp rek politique bi ak jàngat beeg yeneen yi waaye nañ jox itam ñi nga xam ne ay kilifa diine lañu joxe orientation parce que xëy na peut-être lii xew du sago waaw te am na ñu gëm ne du sago donc kon nag Serigne bi ñu ngi lay laaj rey gu bëri googu nga xam ne ñëpp a ngi koy gis ñaari fan ñetti fan yu nekk ñu ne boom nañu diw xam nga jigéen ji ëmb ba nekk ci 7 mois ñu ne rey nañ ko ci rey bu ñaaw boobu noonu da ngay xalaat sax ne est-ce que sénégalais la wala bi mu koy def est-ce que àndoon na ak sagom parce que da ngay gis sénégalais boo xam ne sax tabaski day jot mun la man mënu ma rey sama gàtt nga wax mënu ma rey ndax lan ndax ñeewante ndax xol bu oyof léegi bu ñu demee bay gis toujours ñiy tër ni di ko rendi wala di ko rey ci yenn anam yi war nañ mën a def jàngat nag tiit ci loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydina Ali ñu ngi lay niw di la ziar di niw sunu sëriñ sunu kilifa sëñ Babacar Sy Mansour ak i ay rakkam ak i ay bras droit am bokk na ci sëñ Hadji Malick Sy Maodo bu Cheikh sëriñ Abdou Aziz Dabakh sunu sëriñ sëñ Babacar Sy Abdou sëriñ Mansour Sy Abdou ak sëñ Mansour Sy Jamil ak it njabootu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum te kii tey ki ko jiite muy Serigne Mouhamadou Mansour Sy Maktoum ki ko fi nekkal ñu ko koy xoole di ko xoolee Serigne Cheikh Tidiane Sy muy Serigne Moustapha Sy Maktoum ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñëw di leen ziar ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp ak nag kilifa yi ñu bokkal réew mi bokk ak ñoom lépp muy ku mel ne sëriñ Mountakha Bachirou sëñ Assane Seck waaw maa ngi koy suivre ci bi muy waxtaan xilaafaam bi ni mu ko jotee mu jógee ci sëriñ Babacar Sy waaw pour wax la ne man damay suivre information ndax sëriñ Babacar Sy Abdoulaye masa ziyaare ji mu wax ci jotaay bi wax bu am solo mu ne képp ku xëy te xooloo information wu àddina ba mu daj mu ne bés boobu lu ñuy wax noppil mu ne bokkoo ca bu dul loolu loo wax da nga ko sos mu ne nit ki boo jëfandikoo li nga jëfandiku ci suba si ba pare na nga wut journaux yi dugg ci télé yi xool li waxul li xew ci réew mi de mu ne sa réew ak li ko wër yëpp muy àdduna nga soog a wax nag ci réew mi nga soog a wax ci li xew ci loolu nag ñu lañ nekk bu ñu xëyee dinañ xool information yi gëstu li xew ci àddina yëpp ndax léegi lu waaye bëgg xam di nga ko xam di ni kon ñu ngi niwu kilifa yooyu yëpp ak waa jàngu bi ñu dëkk ak ñoom ci jàmm ju neex muy ñoom monseigneur Benjamin Ndiaye ak cardinal Théodore Adrien Sarr ñuy nit ñu bari jàmm man de yàlla dogal na ma sopp leen te yàlla rekk a tax di niwu nag ñëpp ki niwu kilifa yëpp ak fu ñu mënti bokk ñi ngi niwu ñëpp ku ci nekk nag ñu teg la ci sa teguwaay li nga wax ci wàllu rey yi Serigne Cheikh Tidiane Sy daan na ko junj muy nit koo xam ni ak a bari ñu koy déglu ak a néew ñi koy dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ñëpp a ngi koy déglu mais tuutee koy dégg loolu yàllaa ko dogal ku mu nàmpalul doo ko dégg mais wax na ni rey yi dana bare te li koy indi déglu lu baax dafa ne afaarit yi ànd ak homme d'affaires yi
mu ne afaarit yi bu ñëwee dañuy lëkkaloog homme d'affaires yi. homme d'affaires luy yitteem jeex na nu mu ko amee du baax na ok kon dafa laaj dégg-dégg waxuñu nag homme d'affaires yëpp de dafa ne afaarit yi lëkkoog yenn homme d'affaires yi te afaarit mooy lan mooy kilifa jinne yu mag yi nga xam ne penc mu ñu dugg yàq ko moo leen tax a jóg mais en face de am na njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te afaarit yi ñemewuñ ñooñu. muy dellu ci la Cheikh Seydil Hadji Malick wax ci wasifa ne wasifa bi ñu def suba ak ngoon mooy garantie sécurité wu réew mi kon tey lii xew nii yëpp asaka li waroon xew la mais est-ce que dafay tax ñu toog di xoole déedéet dañ ci war a jóg xool lu koy indi man pour man li ko indi xiif rek la ñàkk daal man laa jàpp ne moo ko indi ñàkk boobu nag dañ ci war a jóg beneen bi ñu fexe renforcer la police sénégalaise. Ministre de l'Intérieur ainsi que le président de la République dañu war a jàppale police sénégalaise bi wutal leen tenue yu baax yu correct oto yu baax oto yi ñu leen jox baaxul wute leen oto yu baax wute jox leen salaire yu baax defaraat commissariat yi ba mu jekk ba mu normal commissariat yi ni mu mel jaaduwul ñi denc ci ginnaaw ñi caabi féete gannaaw ñu mettre leen dans de bonnes conditions parce que ay mbindeefu yàlla lañu commissariat yi jekk commissariat yi rafet ndax ay nit a fay xëy bàyyi seen njaboot di daan ci seen doole ñu leen di fay salaire ñoo xam ne dañoo taxaw pour joxe seen bakkan ngir seen askan am jàmm di it ñaan police bi boole ci wutal leen àll bu baax wala dëkkuwaay yu baax dagg ko defal leen ay logement ñu fay dëkk am di xëy di wàcc ndax nag ku nekk bëgg nga avancer nag ku nekk bëgg nga am dara nit ki boo koy teree corruption da nga koy jox lu tax mu bàyyi corruption kon police bi dañ leen taxawu te su ma nee police bi ñu yaatal ko ci kooru yëpp nag surtout suñu mbokk militaires yi nekk ci àll bi di xeex suba ak ngoon di défendre frontière u réew mi ñun ñëpp état war nañ jox nàmpaay yoo xam ni dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin gis ci seen bopp bu baax lii di armée di service de l'ordre la ñu tuddee ñoom ñëpp de ak médecine ak éducation ils doivent être dans les meilleures conditions kooku état bi daf ci war a taxaw c'est sa responsabilité am la mu dépend ci ministère de l'économie et des finances ministère de l'intérieur ministère de la santé ak ministère de l'éducation et de la formation professionnelle ndax tamit tey pour xeex insécurité il faut que ñi koy xeex am moyen ñu monter leen tam ay caméra ci seen dënn yi policiers yi mu am salle de contrôle ak salle de supervision boo xam ne dina gis tamit ñoom li ñuy liggéey ba liñ leen di tere tam duñ ko def dama doon wax bés ne le service de communication de la police war nay génn di communiquer tous les mois wala boog périodiquement maa ngi ñëw ci ray yi de day wax lu koy indi ndax frustration moo indi lii yëpp les gens sont frustrés lu tax ils sont frustrés dan lay tooñ te doo am foo ko joyto léegi police tey da ngay seetlu Alioune xoolal problème mu moto yi ak policiers yi kenn du ko régler te war nañ ci wax la police doit communiquer sur ça mooy la direction de la communication de la police war na génn mu ne bépp moto buy daw ci réew mi tel centimètre cube ba tel centimètre cube yii këyit nga war a am ñu fexe ñu tas ko ci réseaux sociaux yi suñu paree may nit ñi 6 mois ñu wut këyit yooyu
parce que am na agression yoo xam ni moto yi ñoo koy def am na ci waaw léegi nag ñoom ñu dem wuti ci këyit yi ku ci amul këyit buñ ko fayloo de nañu nangu moto bi ku ci amul këyit bul ne ko kay fay déedéet nangul moto bi ne ko léegi dama jëndi beneen moto wala nga nangu moto bi ne ko demal ba am say papier yu complet boo ñëwee nag nga soog a jël moto bi soog a fay état bi maanaam fay pénc mi waaw loolu muy problème mu moto yi boobu jàll loolu war nañ ci communiquer parce que loolu tam frustration la waaw frustration leeragul police war na ci communiquer leeral dimbali it agent yiy liggéey parce que confrontation bi am diggante police ak citoyens yi baaxul ci réew baaxul de wóorul ci réew te it doo nekk ci kaw yow ngay noos di lekk xaalis bu bari agent yi nekk sur le terrain duñu am dara pour lan affaire bi ñëpp war a gis seen bopp donc frustration yi yu bari tey moo koy indi nag suñ jógee ci moto yi ñu dem ci oto yi CMC yi ñu réglé ko da ngay am sa papier yu mat ñu téye la par exemple ne la vitres yi c'est des vitres teintées te fekk c'est des vitres fumées man mi dal naa ba tàyyi maag jaaji ak samay soxna ak keneen dañuy dawal seeni oto ñu la vitres yi teintées la nga non vitres yi nii la ñëwee original la nii la mel dafa fumé policier bi téye la pour loolu nag ba pare au lieu mu yóbbu sa carte grise sa permis ak sa carte grise lay boole yóbbu yow nga taxaw di xoole frustration la te fekk foofu police war nañu wax est-ce que carte grise bi la war a téye wala permis bi kese wala ñaar yëpp police war na ci communiquer parce que man je donne des solutions pour jàmm am oto bi bu dee défaut de papier oto bee ko am mais këyitu oto bi nga war a téye mais boo téye permis jàmbur téye carte grise am téye assurance ba pare nag dem sa yoon loolu du indi jàmm bindal ko mu dem lii tam ñi ngi ñaan police mu communiquer ci ñun dañuy ñaan pour ndax tey police tey bu ñu dimbalee ci lii dina gis ne wallaay tension bu bari dina wàññeeku alors li ngay gis ni yëpp di ko kaas frustration moo koy indi ndaxte yow mënoon nekk di liggéey suba ba ngoon daw loo yóbbu sa njaboot nit di def lu ko neex wala di la foye dafay metti ci xol mën na indi lu nekk dégg na sax kii ñu ne soxna si nga tudd léegi te ngeen bokk kinne fat kinne ñi ngi jàlle mbokk mi di leen massawu metti na trop am na ñu ne ki mu doon liggéeyal moo ko rey ndax problème mu xaalis ndax lan yaa war a verser xaalis yi verser woo ko mu faat ko nii donte nag yonent bi nee na ku ñu rey àjjana nga jëm surtout que mi ngi ci jihaat ndaw si ndax liggéey jihaat la kon loolu dina wàññi métit mais ba tey métit la mais léegi ki rey nuñ ko war a def ki rey dañ ko war a rey kenn ëppul yërmande yàlla kenn ëppul yërmande yonent bi yàlla ne na ki rey boo leen ko reyee ci pénc mi nee na rey nga dakk ndax keneen ku nar a rey dina ne man kat bu ma reyee ñu rey ma rey bi ñu organiser ko peine de mort kenn du ko dindi ci réew ay droits de l'homme yi waxuma ko li may xuloo ñoom xam nga lan la tey ji soxna Fatou Kiné mii ñu rey amul droit soo waxee ñu ne la dee na ba pare loolu droit de l'homme moom sérieux wuñu yow da ngay defaan ki rey mais ki ci dee nag ak njabootam ak ñi mu bàyyi ak i mbokkam ak naqari ak condition bi ñu ko reyee c'est pas normal ce n'est pas juste man côté boobu ak droit de l'homme duma ci d'accord ak ñoom nekkuñu ci dëgg nag ki rey daal ba mu wóor ñëpp ne kii moo ko rey ñu def enquête ba mu wóor ne kii moom moo ko rey te rey gi moo ko tey nañ ko rey dossier boobu classé beneen bi président Macky Sall excellence Macky Sall président bés buy gracier war nañu xool dossier ñi ñuy gracier dañoo war a xool dañoo war a gracier ñi nga xam ne dañ leen tëj ci erreur beneen bi ñaataa nekk ci kaso bi
te defuñu dara ñaataa fa nekk ñu war leen juger te ba tey kenn jugé gu leen Aliou loolu yëpp frustration la mën na indi lu nekk ñu dolli ci frontières yi man damay wax ni sunu njiit yi dañu war a am fulla ju toll ni dëkk bu ne boo ñëw sama dëkk sa dawaa dëkk nañu wut visa man boo ñëw sama dëkk da ngay wut visa Sénégal nag frontières yi amul contrôle Sénégal ku mu neex dugg ku mu neex génn heure boo neex dugg heure boo neex génn moo tax mbon gu ne mi ngi fi te tey bu ñu demee ba sénégalais di tëral nit rendi ko wala xotti ko ndax 500 000 francs y a problème mooy xiif gi fi waaw xiif gi fi mu toll ëpp na sonn gi fi mu toll ëpp na te ba tey état baa ngi ne pat ils doivent communiquer surtout le ministre de l'intérieur war na génn wax ci procureur de la république de moom la ñuy wax war na génn wax ci dalal xelu askan bi dooleel police bi nag jox leen moyens yu doy oto yu baax carburant yu baax dëkkuwaay yu baax yokk seen salaire yi te di leen jox ay prime de panier. parce que da lay leer ne heure boobu noonu ñu rey soxna si ci ville bu toll ni Pikine nga xam ne ku ñemee am fit bu taxaw noonu def ko dafa lay leer na mun nga def li ngay def bu ñëw te doo gis police. xam nga nag man Aliou lu ma ragal population bi defal boppam loi am. buñ ci jógoon fa lañ jëm. te nag attention de attention nañu bàyyi naan mag ñi liñ fi def nañu moytu. Aucune armée au monde, forte qu'elle soit, ne peut pas résister devant une vague déferlante d'un peuple. Amul benn armée ci àdduna ak doole boo mën a am bu mën a téye population bu mer. kooku na ko am lu tën yëpp dugal seen bopp yi nañ ko xam lii ma wax nii nag nit du ko dindi du ci zahir du ci batin te yàlla dogal na ñaanuma yàlla di waxantu mais bu benn homme de tenue dugal sa bopp bii ni homme de tenue yi buñ jógee jublu ci population bi arrière du am te du masa am du am mukk nag njiit bu ko yaakaar tam yaa ngi ci erreur bu rëy ndax yàlla bu rëddee nga far mu rëddaat nga far yow lay far ñu rëdd sa kaw kon nag li war ci réew mii mooy dëkk ci jàmm lii ñun ñëpp ñu taxaw ci ku gis ku def lu mel nii nañ ko boole te léegi xam nga bu njëkk agression guddi nga ci xam mais léegi 11h midi dañuy agressé bari na ci nag borom moto yi moo la sax ma wax la solution boobu te Aliou li ma wax nii yëpp man xam nga man posé wu ma ay problème man damaa wax ay solution bu ko état bi jëlee appliqué ko ndam li pour kan la Sénégalais yëpp man politique uma man bokkuma benn parti politique man daal maa ngi bokk ci parti bi tudd Maodo te sama président mooy sëñ Babacar Sy Mansour man foofu sama parti li ci des nag mooy ku nekk dafa war ci yow ci bii jamono Alioune te bu ci tay koo xam ku baax di borom xam-xam mu nekk ci kër gi ñàkk nekk ci kër gi nga xam ne boo ko tàllalee sa micro mu wax luy jëriñ réew mi def ko fa lañ toll gis nga réew mi sëñ Habib Sy bu xalifa bi li wax moo fi nekk Sénégal bu guddee ñëpp a tëdd waaye kenn du nelaw mooy nit ñi dofuñu tension bi fi nekk nañ ci dut baaraam wax ko diggante opposition bi état bi ak population bi y a une tension et ça peut éclater bu kenn du am dana am mën na am frustration bi bu ko état bi réglé wul lu nekk mën na ko jur na sëriñ si génn wax ci ni ma ko mën waxee donte man dama koy tere mooy ñi ngi sàkku ci ñoom discours bu mën a apaiser lii ñu gis muy ñëw
nañ ko def état bi lii na ci jël ay dispositions opposition bi aussi ñu demee xel quand on s'oppose toujours maa nag opposition bi kan la ñu opposé pour tooñ leen mais nañu demee xel waaye dëkkee kaay leen ñu xeex rek wóorul nañu opposé xel bàyyi xel njabootu jàmbur gi le aussi nañu opposé xel joxe ay solution taxaw ni ñu war a taxawee opposé ak respect état bi respecté opposition bi respecté peuple bi xam na ñoom fii ñu toog tey 10 ans ci ginnaaw wala 13 ans ci ginnaaw tooguñu fi woon kenn na fi nekkoon te anam tey jug na fi ñoom tam ak lu ñu mënti def dañuy dem xaw ma nag kañ la mais danañ dem keneen ñëw kooki day dem keneen ñëw mais réew mi daf fi des yii daal buñ ci taxawee yaakaar naa rey bi bu deñul it dinañ ko gëj a dégg. waaye bu ñu jógee ci yooyu yëpp. bu ñu jógee ci yooyu yëpp itam est-ce que du ñu xalaat ci ndaw ñi comme ni ma la ko waxee sànq li ëpp ci liy rey toujours ñoom ay ndaw la ñu doon ay 20 ans 30 ans jëm 35 ans est-ce que itam li ñuy romandaat ne ñu bëri dañuy jëfandikoo drogue ak yu mel noonu est-ce que côté boobu état warul mën a xool solution bi nga xam ne buñ ko mënul dakkal itam ñu jafeel ko ba nga xam ne du ku nekk da koy am parce que itam lu bëri nit di ko def léegi da ngay yëg ne kii àndul ak sagom. waaw xam nga loolu mën nañ ko wax mais man yàlla dafa dogal xëy na yow mi ko wax comme yaa ngi liggéey ci média xam naa ne am nga ci xam-xam mais daal ñooñu di rey la ñuy rey dafa am lu ñu ciy jënd te am na ñu ciy rey wala ñu agressé yóbbu seen kër kooku noo koy def am na ko xam ne bu agressé ba pare day dem këram uuf ci njabootam ak doomam papa liggéey xam nga am na ku ñuy wax malal malal bu TFM déedéet malal kii malal taala dafa mës a am wax ju mu wax ci émission jàkkaarloo ñu bari di ko clash mais wax ju am xikma mu ne yéen a jàpp ne agresseurs yi dañuy yàq mais ñoom dañuy xëy liggéeyi wàcc ñibbi et c'est la vérité xam nga ñoom agresseur bi mooy seen liggéey mu ne yéen a ñoom dañuy yàq mais ñoom non dañuy xëy liggéeyi wàcc ñibbi dafa am mu ne dafa am ñoo xam ne nag guddi gi la ñuy gont ñoom ba pare nag mu am beneen xeetu agression bu kenn dul wax mooy ñii laal alalu mbooloo détournement de deniers publics agression majeure bu mag bàngoog détournement de deniers publics mais agression la kooku njiitu réew mi daf ko war a régler ñi lekk alalu marché public yi mais dañ leen di bàyyi ni agression la ndax mën naam la ñu lekk buñ ci financé woon kooku di agressé mu bàyyi agressé ñoo ñooy agresseurs yu mag yi nag ñoo ñooy bandi yu mag yi loolu tam war nañ cee wax mais xale yii di agressé man de du ma mës a wax ne dañoo bon li ñuy def nag lu ñaaw la mais lu am solution la tey boo demoon gis professeur docteur de Djibril Diakhaté sociologue ku baax la mës na jàngale benn bés ci benn waxtaan mu ne ba ñu bàyyee teg bool ñëpp wër ko ci la lu bari yàqu ndax kër bari na koo xam ne ci boolu añ lañ yar defaree sa jikko ñun ñi yaru ci wër bool yëpp dañuy bokk mais mu ne biñ ku nekk beroo lijjanti sa bopp la individualisme am wax na dëgg mais léegi fooy gisati bool pour nga gis bool defe na da ngay gis kër goo xam ne kii day xëy wuti ndekki kii xëy wuti ndekki kii dem jëndi añu boppam kii jëndi añu boppam kii jëndi reer mais buñ ko boole woon mën nañ bokk lekk te mu gën a risque ci nekk la nga jënd mais lu indi loolu yëpp kon tey agression yii ñuy wax am na solution d'abord qu'on renforce la police qu'on leur donne des moyens jox leen alal maanaam salaire yu baax monter leen caméra yi fii comme caméra wu tubaab bi ku fay sa bos ñu woo la nga xam ne loolu dina lever corruption ndax nit ki boo ko joxee moyens yu baax mu mën a liggéey
boobaa bu dugalee leneen nga xam ne kii bëggul liggéey nga sanctionné ko te réew mi pourquoi Sénégal duñu sanctionné mais ku rey nit nga tëj ko 3 mois wala 6 mois wala 2 ans teg ko amende 100 000 francs bakkan 100 000 la jar 100 000 francs bakkan nit lekk ay milliards. nga tëj ko 2 ans tëj ko. ban 2 ans déedéet 6 mois sursis 6 mois la ñu tëj donc 3 mois ferme. ñu naan 6 mois 3 mois ferme 3 mois sursis mu génn rombaat la jënd 4x4. moo fi am. waaw léegi loolu nan lay penc mi baaxee leneen ñi nag mooy li may jeexale ci laaj bi bu kenn génn sa kër te jàngoo falax ak naas beneen bi allahu xasbi li diini xasbi allahu kooku Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ne na réew muñ koy jàngee boo leen demee ba jaaxle di ko jàng nee na rey yëpp dina dem ba sedd fa te Alioune man dama bokk ci ñi nga xam ne laa ilaaha illallaah dañoo gëm ñaan 100%. yow li nga wax rek solution la déjà da ngeen ne Serigne Cheikh moom la joxe rek pour réew muñ koy defee rey gi dina wàññi ko déjà loolu. nee na ba ci waradallahu alladina kafaru waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu muminina qitaala waaye nit ñi dañuy caaxaan man ku gëm ñaan la mais nag man nii laa da ngay indi solution wu àddina ba pare jël yi fu mag ñi teg te sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ne amul lu ñaan mënul li yàqu yëpp ñaan mën na ko defar da ngeen a mënatul ñaan. waaw dëgg bu teg ne ñaan mën na jël ñay jaarale ko ci bën. waaw kon ñaan balaa nga koo jëfandikoo na nga dem ba jàpp ne lii mënatul ne nga jël li nga war a jël jaar fi nga war a jaar mais ñaan amul lu mënul man de ak maa ko gëm man hop. man ñaan moom dama koo gëm ndax ku nekk ci tarixa bii nekk ci lislaam te doo ñaan du nit nañuy ñaan baril ayatul kursi bari laqad jaakum te bàyyi xel njaboot yi leen yar waaw ndax soo seetloo réew mi moom bu élection di ñëw rek ñëpp a tiit yëpp ci lay xew man daal loolu moom war nañ ko limberti war nañu xool pourquoi. ak élection yu mel ni day am doo ci xam dara. waaw loolu mais ñoom ñii xam nañ li xew. am na ku ma ne li tax am na benn waay bu ne ma li tax man sama xel tey mooy danse bi xew nii te kilifa yi duñ mos a réagir pour leeral te nee na leneen lu gën a ñàkk fayda li day xew ñu def communication bu ko jarul nee na kon est-ce que li xew ñoom du ñu ay complice doo xam. mu ne tëll daal te waxoo doy na waar de mais daal nañu xam ne bu ñu yaakaaree ne mucc nañu juum nañu loolay danger bi. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.